xàmb lu am la àll bi maam yee fi def loo xamante ni ku ci ñaan mu nangu tey nag góor yàlla bi saalum saalum bi doomi saalum bi daf ñoo génne ndax dafa gis lu ko jaral mu dem ba ci digg àll bi waxoon nañ leen ni lu mu indi ci àll bi saafara jàngoro jooju looloo waral match Sénégal Côte d'Ivoire bi jaral ko mu ñëw ba ci Saalum ci digg àll bi fa naaj ba gën a tàngee fa garab ya gën a amee njariñ waaye fa guy ya gën a ragloo ngir samp fi li muy samp te kenn dootu ko sempi ba abadan. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal borom naaru góor Seydina Ousmane borom cabinet Seydina Ousmane moom lañ leen indil tey ci beneen facette newoon na leen nit du ma fekk Saalum te saafaraw ma aajo ba nit du ma fekk Saalum góor yàlla boo mënti doon te jommaluma la ci xam-xam waaye góor yàlla boo mënti doon ba ma fekkee Saalum ma won la ni Saalum bi dëgg li fi maam yi bàyyi woon la yor missionnaire la maam yee ko yab te yabaale nañ ko xam-xam boo xamante ni démb la woon tey soog a ñëw tey nag boo gisee guy yi ni ñu ragloo guy yi taxaw yi tëdd guy yi am ay meññeent yi amuñu ay meññeent waaye yeneen yu dul guy yi daqaar yeeg garab yuy raglu yi fii la ñu defee samp bi nga xamante ni moo jëlal Sénégal Coupe d'Afrique bi weesu fii la ñu sampalee Modou Lo keroog bi muy bëreeg Balla Gaye wala keroog bi muy bëreeg Boy Niang fii la ñu sampalee Boy Niang keroog bi muy bëreeg Balla Gaye waaye fii la ñu sampee wàllu élection mairie yu bëri fii lañ leen sampalee li ko jaral nag mu génn mooy dafa gis fétiche bi Côte d'Ivoire di def jëmale ko ci kaw Sénégal tension bi bari ñu bari ne ñoo jàppal tànk Sénégal mu ni déedéet ba ma toogee boobu ba léegi gis naa victoire bi fa mu nekk moo ma jaral tey ma déplacé wu ngir won Sénégalais preuve yuy wane ni match bi dañ koy gagné looloo ñu fi indi tey ndax liggéey faaw nit teg ci bëtam. waaye wàllu élection yi 2024 yi sëriñ bi dafa tàmm di ñu wax benn mbir te heure buñ ca demee dañuy gis loolu élection 2024 yi sëriñ bi tey am na loo xamante ni fii la koy liggéeyee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko seen bokk geeg seen ñàkk a bokk gi. Maître El Hadji Diouf génn nañ ko ci carte gi Anta Babacar dem na ñu téye ñeneen ak ñeneen waaye sëriñ bi dafa gis démb ci guddi liggéey bu ñu doon defal président Amadou Ba loolu nag la ñëw ngir defaraat wala ngir dindi. balaa boobu dañ koy bàyyi borom naaru góor Seydina Ousmane borom cabinet Seydina Ousmane borom naaru góor mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan cheikh bi bismillah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin fa ida faragta fansab wa ila rabbika farxab rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bilxaq wa anta xayru lfatixin rabbi yassir wala tuasir wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim. ñu ngi nuyu mbooleem monde di nuyu mbooleem mbindeef ci monde aalam boo mën a nekk di ziar waay jure di leen ñaanal yàlla di sàkku si ñoom ñaan di leen dalal bu baax a baax si seen bërëb xam naa dañuy yem foofu rek ndax bërëb bi moom duñ ci mën a yaatal. sëñ bi keroog bi Ousmane Sonko génnee def déclaration bi sama téléphone xar na waaye xam naa ne sa bosa ko raw jëm nañoo jokkoo ba sonn mënta nekk ndax la nga doon wax ci Ousmane Sonko dañ cee teg suñu bët. sëñ bi loo ñu mës a wax dëgg la teg nañ ci suñu bët waaye li ñuy wax ci Ousmane Sonko ñu ciy teg suñu bët ak élection 2024 yi li muy gën a jege si jamono di la gën a jox dëgg loolu lu mu doon àndandoo la rawxaan la wala ay jinn la wala lu mu doon sëñ bi loolu. waaw sant yàlla bu baax rek li may wax rek sant yàlla rek ndax day dem ba toll foo xam dootoo ko mën a imaginer doo xam loo defal yàlla la doo xam daal. waaw góorgóorlu nañ dem nañ fu nekk dañ nañ lu nekk. waaye yàlla lim ñuy defal daal doomu aadama de yelloo na lu nekk. waaye baaxaayam gi de ëpp na si sama côté. waaw si aajo yi ni muy fajoo si sutura yi ni ko yàlla di doxalee daal ñu ngi ko siy sant bu baax a baax lépp moom la. waaye nag dama foog ne am na si yoo xam ne moom du ñàkk ne maam yee ko liggéeyoon rek ba garab gi màgg. ñu ñëw fekk mu meññ. kon comme lekk moo ñu war nag nañ fexe ba lekkin wi rafet. yàlla nag wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamuha illa hu loolu mu ne yàlla moo xam wàllu xaybu yonent bi ko yàlla ràññaanee daf koo jox ñetti xam-xam benn bi mooy lil am ñëpp dañ ko war a xam moom mooy chariatu naka ngay jullee naka ngay wooree nooy ñetti asaka yóbbu ñëpp dañ ko war a xam ñaareel bi mooy xaasa
xaasa yi mooy wàllu maarifa ak wàllu lasraar ñii dañ koy xam ñii duñ ko xam ñetteel bi mooy wàllu ilmul qadri suba luy xew nangam nag wàllu xew yàlla mu ne kenn du ko xam ku dul moom waaye si beneen aaya mu ne war rasixuuna fi l ilmi ñi nga xam ne ñu géeju ci xam-xam dañuy dem bay xam loo xamante ni ñëwagul an nubuwatu moom dafa jeex laa nabiyya ba'di la yonentu bi wax waaye nag yonentu bi moo wax ne yonentu du ñëwaat waaye mu ne al ulamaa warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonentu yi damay wax ne ku may fréquente di ma da nga xam ne kii nii benn mbiru yàlla la rek bu yàlla wàccee mu am mission bi muy dox après bu paree rek day dem duut kum neex mu ooma wala mu jëflanteeg man mais day am lu jot am lu yàlla nam waaye lépp koo xam ne yaa ngi siifur samay vidéo di xool samay mbir luy xew ci réew mi yëpp dara du la ci bett wala nga tapé si naawsement rek nga duggaat si internet bi nga xool amul dara luñ ci poogu réew nag lépp yàlla la waaye nag dafa doon loo xamante ni bu fekkee ne yow wàllu ilmu nujum dafa dajee ci yow wàllu maarifa dafa dajee ci yow wàllu misaan wàllu adat nga maîtriser li nga xamante ni moom mooy jawdala ahyaan li nga xamante ni moom mooy daaxil xaarij mumtaza yooyu yëpp nga maîtriser ko ba pare xam li nga xamante ni moom mooy abu dahi abu jadi zunaati yooyu yëpp nga maîtriser ko xamee li nga xamante ne moom mooy wàllu ramlu xamee li nga xamante ni moom mooy wàllu ilmu nujum li nga xamante ne moom mooy misaan li nga xam ne moom mooy adat nga maîtriser ko ko wax dëgg yàlla amul benn soxla booy soobu di ci dugg te doo ci génne ndam kooku nag ay xam-xam la yoo xam ne tëdd di nelaw mayu ko waaye téekuru sellal di lekk lu lew fexe ba képp koo xamante ne yaakaar na la nga kii xam nga àll bii nii métti na waaye yàlla oyofal nañu ko ndax miin nañ ko jox nañ ko suñu bakkan ba nga xamante ne lu nekk rek day waaye fii duur ku nekk moo fi mën a ñi nga xamante ni ci ay kilima ke nangam ci la ñu nekk kooku ñooñu duñ dugg fii nag amul lenn loo xamante ne danañ ko fi dugal génn fi te yàlla duñ si may ndam loo xamante ni lu kawe su njortu la en tout cas daal sant yàlla waaye xam nañ ne lépp loo xamante ni mu ngi xew liy ñëw li jàll li des a ëpp gën a neex seetaan a dàq sim ndaje comme fayoo dara des te ñëwagul moo dàq na ngeen seetaan rek lu ma leen mos a wax muy si Seydina Ousmane Sonko ak ci ñeneen ak ñeneen amul dara lu si soppeeku virgule lu si soppeeku parce que duñu wax si suñu bànneexu bakkan buñ xasee ba tëju damay wax ne amul benn mag boo xam ne fii ñu ngi lay coow Sénégal wala ñu ne moo xam ngay borom tarixa wala dara te yàlla dimbaliwu ma dajeeg yow bët ak bët nga jox ma li nga may jox loo xam ne sa njaboot sax amuñ ko moo tax ku ma dajeeg ci ñoom da ngay mujj yéemu ndax da ngay wax ne waaye du dara ñun xamuñ sax nu mu demee yàlla rek parce que gis nga mbir yàlla laa yatasawwar wa fa'aalun limaa yurid yàlla lu ko saf rek lay neex gis nga Serigne Touba defalul yàlla lu tax mu def ko ni mu mel yonent bi defalul yàlla lu tax gën ci mi def mais maa iyatug yàlla mu lu ko neex rek mu def innahu ala kulli shay'in qadir kooku ay mbir la yoo xam ne waaye daal na ngeen xam ne épisode yi si des moo gën a bëri waaw li des si épisode yi li ngeen seetaan noonu ak Ousmane wax ko ay épisode la bu ngeen sàgganee sax boo wëtuwul danañ dem saison 2 incha allah rabbi te incha allah tawfiq ak lépp loo xam ne daal wax naa ko loolu moom mooy am te kiñ bëgg mu falu moom mooy falu waxoon naa leen na leen nag coow li yëpp denc leen seen carte bu jour ba jotee da ngeen votel ki ngeen bëgg a votel te incha allah rabbi lépp mu ngi ci kanam nañ suivre bu baax a baax nañ suivre bu baax a baax waaye sëñ bi àll bi métti na trop te tàng na bari na ay mbir yoo xamante ni fii rek nga ko mën a liggéeyee nee nga ma Ndakaaru bu la neexoon toog ci sa clim toog fa nga toog waaye dafa am liggéey yoo xamante ni faw nga rëdd ko ci suuf si nga xamante ni fii nga defee lépp fii nga bàyyi sa lépp fii nga sampee ñi nga bëgg a samp yëpp sëñ bi lan moo jaral nit ki heure boo koy samp fii rek nga ko mën a sampee te boo ko sampee ba fii boo demee kenn dootu ko mën a sampi ku dul sa jëmm ji. waaw gis nga suuf gii ñuy rëdd dafa am xam-xam yoo xam ne gis nga man boo seetloo da nga gis même su may tukki dem bitim réew si réewu naar yi ci Afrique fu nekk doo gis sax ma yóbbale ay kayit wala dara parce que xam-xam bi fii la nekk laysa al ilmu fi l kutubi wa dafatiri innama al ilmu fi suduri rijaali maanaam xam-xam mu ngi ci dënd góorlu yàlla mais duur ay bibliothèque yoo teg boo maîtriser xaatim li nga xamante moom mooy musallasul xasaali musallasul damraayi musallasul tiyaani nga maîtriser li nga xamante ni moom mooy wàllu ba alfu buyut nga maîtriser li nga xamante ni moom mooy mboolem xeetu xaatim yi tënk gi si alquran nga maîtriser sirrul fatiha xammee secret salatul fatiha xam ismullahi al azam lépp loo bëgg mu nekk si kàttanu yàlla dafa am yoo xam ne nag gis nga nit dañ doon wax ne seytaane lan moo tax yàlla bind ko ci safara ba pare di ko lakkee safara kon du yëg méttit wi buur bi mu waxee waa ji ne ko defaral ma benn ballon ci suuf bi mu ko defaree ba pare mun na ko tell dóor ko fii toj mu métti
mu ne ko yow si suuf lañ la bind te buñ la ko dóoree métti na kooku sekkaral ay mbir dafa am loo xam ne moo gën a efficace te gën a gaaw doomu aadama si suuf lañ ko bind moo tax li ñuy rëdd buñ ko rëddee ak koo mën a doon moo tax képp koo xamante ni ci jamono bi fi mbir yi taree affaire yi tar ñuy wane doole di jàpp di tëj di def lu nekk bi ma waxee ne génnee leen annal xawma yi génnee leen sayfi yi génnee leen nangam ak nangam ak yi nga xam ne duñ ko wax bañ ko génnee jaar fi ñu war a jaar gis na li nga xamante ni moom moo xew ba léegi nag liñ denc moom moo ëpp te incha allahu rabbi liñ bëgg te population bi bëgg ko loolu mooy am kenn mënu ci dara ak koo mën a doon pouvoir boo mënta am. waaye damaa gis nga mel ni kuy nandal suuf si am na yee jat yoo ci jat ba tooyal suuf si ngir mën cee liggéey lan moo tax loolu. gis nga lii bu ñu rëddee li ñuy rëdd. musallas bi ñuy rëdd ñu rëdd ko. dugal li ñuy dugal si biir boolante ko jàng li ñuy jàng. tur bi nga xamante ni kooku lañ bëgg folli. buñ ko ci tuddee. junne yoon zikkar inna kaffaynaka almustazin inna kaffaynaka almustazin yaa muntaqimu ca lim bañ koy zikkar li nga xamante ni yaa mumiitu dal li jël lool gas pax ba mu xóot ñu jël 521 ci xooxu tàndarma bu ci nekk ñu zikkar si yaa mumiitu fekk ñu ngi jël àlli wa xànjar gi ak yi ñu ciy bind teg ko si safara bi muy boy buñ paree suul lépp toog zikkar lu ñu zikkar jullee ko comme ni ñuy jullee niiw demal nga tëddi nelaw kooku amatul leneen loo ciy waxati am na si yoo xam ne duñ ko wax ci écran. ci wàllu nopp ñaari guy yu jàkkaarloo amul lenn lu leen différencier nga liggéey li ngay liggéey di nopp ba dara desul lu ci daaj ci guy nga ni daaj ko ci guy gee moo ma gënal daaj ko ci gii ndax bee moo gën a mën a denc secret que bii loolu nan la ko nit mën a xamee ñaari guy yi nga xam bi nga war a denc sa secret ak bi nga mën a daaj ak looloo waral sëriñ yu bëri buñ daajee ci guy buñ demee li ñuy liggéey du jàpp. gis nga jamono ji képp ku ci amul protection. sampoo da ngay xaru. foofu la jamono bi toll foofu la Afrique toll rawatina Sénégal wàllu guy nag dafa yéeme gis nga sekkare dëgg lépp mu ngi ci alxuraan yëpp mu ngi ci Fatiha yëpp mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim yëpp mu ngi ci tomba bismillahi rahmaani rahim benn xaraf moo fi nekkoon mooy alifalu waxdaaniyatu gii firi allahuma yàlla alif googu moom la ñu wàccee tomb ko si suuf muy baa ñu windeel ko windalaat ko muy siin ñu wàccee ko tourné ko mu wàcc muy miim kon lépp ci aliful waxdaaniyati la jógee mooy qul huwa allahu ahad boo ko xamut kan mooy ahad as-samad boo ko xamut mooy lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmaani rahim Fatiha googu buñ ko bindee góor jigéen ngunu ngaana bind ayatul kursi góor jigéen ngunu ngaana bind suratul quraysi góor jigéen ngunu ngaana suratul fiili góor jigéen ngunu ngaana ak yami ànd ak gis nga janj bële ngay seen nga xam ne mooy janj yi nga xam ne jinne yi ñoo koy tabax nga xamante ni boo ñëwee ci digg janj bi ci kaw da ngay fekk mu tooy nga xam ne boo ñëwee ci àll bi da ngay gis muy njool noonu lu ñuy bind loola ñoo xamante ni moom lañ tabax tay ñoom nga xam dafa tooy ñu ekkati ko dugal këyit gi fañ koy dugal tafaat ko buy wow kooku topp ki mi topp mënu si dara na nekk chef d'entreprise na nekk président nekk ku mën a doon buñ bëggee mu topp la buñ bëggee nga ñëw te guy gi nag buñ paree këyit yooyu yeneen yi ñu ubbi ko miim yooyu ñu ubbi noonu ci góor jigéen gunu ngaane yi daal di dugal tur yiñ soxla sotti ci lem ba mu kole ñu tafaat ko kole ko gas guy gi ba mu xóot ñu dugal ko ci kooku leneen la ñuy waxtu waaye dafa am loo xamante ni mënuñ ko wax ci écran waaye ñun képp kuy jonjanteeg ñun xam nga ne xam-xam mu ngi si ñun boo xamante ni nu dund na téeméeri at te amul ko gis nga kii lii nga gis ñu bind ci nii yàlla def na ne liggéeyal nañ ko nit mu am problème ni ñu war koo fay xaalis bu bëri toog ci ak yeneen ba ma dugalee tur yi teg ko safara liggéey ko matul 24 heures ñu oo ko jox ko xaalisam waaye xam nga loolu doyu si waar lan moo si doy waar mooy loolu dafa dem ba passé kooku aajoom faju na keneen dénk ma lu mel noonu ma bind ma faar loola bind leneen teg ci kaw safara wi dama koo teg si safara wi rek ku njëkk ka ko waroon a jox oo ko jox ko leneen ba mayaale ko leneen ubbil ko yeneen kii nga xam ne ba léegi mbir moom faar nga ko sax waaye mu ngi dox te terewul kii ngay liggéeyal mbiram day sotti kooku mooy ismullahi al azam kooku mooy turu yàlla direct day fëgg mu jàll bombu dara mënu koo téye doo du doole du leneen gis nga mbir mi bu leen ci kenn nax gis nga ay fétiche ay yii képp ku ci nekk nga jàpp ne mooy mbir mi da ngay nax sa bopp mbiri yàlla moom moo ko amee moo amee commande bi li ma doon wax nag yàlla daf lay def nga nekk di installé di tëb di lu nekk nga dugg ci
di yàq kii jàpp kii tëj jàpp kii bu ndoxatal daa nga mu lay bàyyi ngay def di installé lu nekk da lay bàyyi ba nga installé ba pare mu bës contact courant bi coupé nga jommi te loolu moo xew vidéo yi di génn lépp préparé nañ ko incha allahu rabbi ci population bi bëgg mu falu mooy falu denc leen seeni carte te incha allah bu jour ba jotee ñi ngeen bëgg votel da ngeen ko bëri na nag ñoo xam ne ñu ngi doon wax bi mbir mi xewee gaaw nañ di nëbbu seeni vidéo wala ñu koy supprimer wala ñuy kii waaye dem leen ngeen tàpp du ngeen gis fenn foo xamante ni sama waxi démb ak sama waxi tey dafa ute parce que waxuñ suñ bànneexu bakkan te yàlla moom moo ñu jox te yàlla moom moo wax ne moom moo teddal li nga xamante ne moom mooy doomu aadama te moom moo ko jox li nga xamante ne moom mooy almul xaybu moom mooy ki nga xamante ne moo ko xamal li nga xamante ne moom mooy wàllu lasraar su ko maîtriser jaar fi muy jaar amul lenn lu muy bëgg ànd ak sell di lekk lu lew di fexe di ñàkk nelaw yenn heures yi su ko defee rek lu mu bëgg yàlla defal ko. Sénégal bi mu demee Coupe d'Afrique da nga ni ma gisoo match bu la jaral nga dugg ci àll bi gisoo match bu la jaral nga génne Aliou Khandiari gisoo match bu la jaral nga gas ci reen yi dem ci guy yi taf la ngay taf ñu gis match contre Côte d'Ivoire bi mu tàmbalee nga toog jàpp sa ñàmbur ba ci dernière heure yi wala ba mu des ñeenti fan ñeenti fan nga doog a génn dugg ci àll bi ci guy yi gën a raglu sëñ bi liggéey yi gën a jafe nga def ko te sañ fee def ay fan ci guy yi ci àll bi lan moo tax loolu Sénégal Côte d'Ivoire jaral la loolu. waa réew mi la. bëgg sa réew dafa bokk si jaamu yàlla walaw kaana xadiisan yaqulu baaduhum annahu daif wala ma shaaba lakin li am solo. mooy nit dafa war a bëgg li nga xamante ne moom mooy dëkkam. Sénégal gii li may wax képp koo xam ne yaa ngi takk say bagage bëgg a tukki tekkil nga toog. ñi ñibbee woon danañ ñëw ñañ fekke woon danañ mujj ñëw fii di liggéeyee fii ñu leen di fay. ndama ngi ñëw de. lu rëy lu yaatu lu kawe lu naataange gu yaatoo yaatu dina ñëw waaye nag jëf jël te yàlla mayu dara day jaay. ki nga xamante ni nag daa nekk di tàllal loxo naan jox ma duñ ko fa romb dem ki nga xamante ni fekk moom moo tëdd ñu koy jox mais loo def sa bopp bi mooy li ma leen nettali rek. émission bee passé nit ki nga xam ne dafa tëdd nelaw gisul bàtt bi mu ne bàtt bi daa dugg ci nopp bi oh docteur buñ ko yóbbu mu ne waaw dafa am lu ci nekk ñu wax mu ne dafa am lu ci nekk waaye biñ ko yóbboo ci beneen docteur mu xool ko ne ko effectivement dafa am lu ci nekk. mu nelawloo ko wat fii ut batti teg ko biñ ñëwee bi mu eewoo ñu ne ko génnee nañ ko mu ngi nii mu ne waxoon naa leen ko fii batti bi fii la duggoon bu fekkee ne da ngaa gëm ne yow Europe rek nga mën a tekkee force nga dem mais bëri nañu bu dee ñun dañuy dem fu nekk ci àdduna ñu ngi gis nit ñi ñoo xamante ni seen wayjur wala seen jabar wala dara buñ ñëwee sax dañuy fay seen téléphone yi ndax duñ ñeme mu fekk leen fi ñu nekk te fii ñu ngi fi am ay étage am ay clim ak lu nekk kon mbir yi mu ngi fii Sénégal. dëgg la mu ngi fii Sénégal na nit ñi muñ te xam ne ku muñ te incha allahu rabbi du yàgg dara mbir yi dina yaatu dina ñëw wàllu match yi nag li ma ciy wax mooy. li tax liggéey bi jafe contre Côte d'Ivoire liggéey bi métti. xam nga seytaane mbiram dafa yomb fii rek boo fi commencé woon di tuur ay deret ay soow ay nangam léegi tey nga gis ay rab ay kii ñëwal la. ngay commencé di gis di yëg bu jegee ma yàgg rek ñu war la ñu bëree bëri loolu moo leen dal gis naa lii diw dana di wala diw dana nangam nañ def attention seen bopp bu baax a baax a baax ndax ni ma gisee ñu doon wax sëriñ nangam dinañ nangam wala politicien nangam ak nangam noonu laa gisee sëriñ si ñu leen raafal waaw kon nañ wàcceewaat kàddu yi te tëjaat seen gémmiñ te lépp lu ñuy wax mu nekk xam-xam ak loo xam ne alxuraan la ñu bañ koo teg ci seen bànneexu bakkan wala ay folklore wala ay information yu dugg ci yow rek nga koy utiliser di wax. surtout. gis nga nit ñi dofatuñ. waaw te yàlla comme def ngay nit waroo def sa bopp dof boo xam ne ku ju nax la. nit ñi nañ yeewu xam xel am utiliser seen xel yi. dañ ko seq ak nag ñoo xamante ni wàllu mystique yu doy waar lañ yore waaye. Côte d'Ivoire. waaye ñun ku ñu xam. waaw. nga xam ne yàlla dañuy dimbale ñu dajale mboolem xeetu xam-xam. waaw. yaakaar naa bene dañ koo toj. koo xam ne day dem ba Inde. waaw. dem fu nekk ci àddina bi. waaw. nga xamante ni Mauritanie gis nga ni ngi leen xamee si xam-xamu zaahir noonu lañ mel si xam-xamu baatin ñu am fa ñetti at wër fu nekk ci àddina bi def lu nekk ñun fépp foo xamante ni dañ faa togg rek dañuy gis mbir yi ak ni muy demee. su fekkee ne nag nit dafa jugee fi mu jugee ñëw am yaakaar ci ñun ni ma sëñ bi lii ak lii ak lii dama cee bëgg nga jàppale ma ci. man mi nga xam ne yàlla daf maa jox xam-xam awma lu dul rek fexe jàppale la ci. te incha allah rabbi loolu ci lañ nekk.
fii amul lenn loo xamante ne dañ fi dugg def fi liñ fiy def te incha allah rabbi luñ bëgg duñ ko am moo tax mbir yi nag dina métti dina tar dina jaxasoo waaye wal aqibatu lil muttaqin képp koo xam ne daal si alquran ci tur yàlla nga wérdo da nga mujj daan ki nga xamante ni wàllu problème ak wàllu seytaane wàllu xërëm wàllu yii rek ci nga nekk. am na ku ni ma Sénégal Côte d'Ivoire yow dong yaa mën a gañe match bi ndax xam na la ci wàllu match bu la jaralee boo ci duggee gañe match bi. de yàlla rek moo ko mën a gañe yàlla rek moo ko mën a gañe waaye daal yàlla am na benn jaam bu xeeb boo xam ne sànni na ko ci kaw suuf muy windeelu fu nekk lu mu bëgg rek mu am ci kàttanam. waaw en tout cas daal. am na loo ñu waxoon avant match bi avant ñuy tàmbali de ci match bi. waaw am na yoo xam ne daal bu ñu demee ñay dem moom ci wàllu match bi mëntu ñàkk koo xam ne dina mën a wax aaya bi teg leen ko ci ginnaaw kaa yi mu koy wax ba ginnaaw déwén bal du dugg. mooy lan. inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattax lahum abwaab alsama wala yadxuluuna aljannata xata yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. aaya boobu nañ ko teg kenn mu si ginnaaw kaa yi moom bu mu am benn liggéey lu du bu seenee bal di ñëw rek mu ne inna alladina kaddabu bi ayatina ba pare yore benn morso naan nii. bal bu ñëw dina dellu. bu jugee ci loolu. doomu guyaab doom bi nii na jël benn doom rek kenn si joueur yi wala si góol bi ak fu ñu mën a nekk na ko kenn yore si ñoom rek waaw bu la neexee sax mën nga ko dagg ay dagg dugal ko si kawaas yi yeneen ya ca des nag suñ liggéey la li ñu war a def ñun xam nañ ko la ñu wax ak nit ñi ñun xam nañ ko ñu ngi ci incha allahu rabbi yàlla tawfiq ak jàmm rek lay def incha allah Sénégal daal moom instant bi dafa toll guddi yoo xamante ni àddina bi yëpp dinañ ko dégg ci mboolem côté incha allah. sëñ bi dañoo bëgg nga tàggatoo waaye li ma bëgg nga tàggatoo ko mooy li nga xamante ni gis naa ko fi Sénégal bëri na ñoo xamante ni ndomba yi ñuy joxe dina am deru gaynde waaye faaru gaynde ci ndomba ba nga ko fiy doog a gis sëñ bi loolu laa bëgg tey ñu tàggatoo. waaw yii liggéey moo tax ak fi ngeen fekk moo tax ngeen gis ko rek waaye konoon du ngeen ko gis. ndax am na yoo xam ne duñ ko wane waaye ñi xam ñun ak xam ñi nga xam ne suñuy xambu ak juróom-ñaari njaq yi nga xam ne moom la ñuy càngee nga xam ne wàllu rand ak yooyu lañ koy toggee ak yii yëpp fi ñu koy jaarale ak yi nga xam ne dañ koy liggéey si suratul baqara baada kullu aaya suratul xuraysi baada kullu aaya zuyina boo paree nga liggéeyee ko njaq boo xamante ni nday caam bàyyi caam nga koy xooj bu paree mu ànd ak rand ak li nga xamante ni moom mooy nandu ak yëpp daal kooku su paree yaakaar naa amul kenn ku koy sangoo di dese benn gàllankoor te boo ko laalee da ngay gis ne lépp loo soxla woon dafay ñëw wërsëg daf lay yomb da ngay am bayra da ngay am wërsëg boo doon ut këyit ak lu mën a doon da nga siy jot. am na yoo xam ne nag lu ma la wax tolluwaay la ak fi ngeen toll moo tax ngeen gis ko mais bu dootoon ak loolu du ko gis mais nag yàlla dañuy dimbali ñu yoree xam-xamu mag ñi yoruñ xam-xam xale. gis nga Mabba dafa am secret bu mu amee woon gis nga suratu Huud ak suratu Yunus da ko doon bind takkal ko ki nga xam ne moo nekk ci ginnaawam mu bindaat beneen ñaari saar def ko ci ginnaawam moom ci jëmmi boppam mu takk téere boo xam ne 41 yaasin moo ci nekk. ba pare bu doon dem xare day ànd ak 41 personnes yoo xam ne ku nekk da ngaa mokkal kaamil bi ba mu jeex te chaque balaa ñoo départ dañuy jàng ku nekk yaasin muy 41 yaasin ba pare chaque semaine dañuy wàccee 41 xat mu ci wàllu alquran loolu moo ko mayoon doole ji ma ànd ak. Maba Jaxu Ba xamante ni moom la amee woon loolu nag képp ku ci nekk. amul kenn ku la mënal dara fekk dogalu yàlla wàccut yooya nag lañ amee ak yeneen mbir ak yi nga xam ne dañ ko jëlee si suñu maam yi ak yi nga xam ne yàlla moom moo ñu ko xamal direct moo tax nag wax ji day bëri rek waaye wax dëgg yàlla yemoo moom du mën a em képp koo xam ne nag dangaa toog rek gis ñu ne sëriñ wala nangam nga nekkoon téere wala dara tëb sol say dara ne da ngay faj imri wala dara bul mujj fa ngay xam fi ngay mujj bul ko xam kon daal ku nekk la nga nekk na nga ci nekk góorgóorlu lu nekk boo góorgóorloo la nga nekk rek mën nga cee nekk wala yàlla mën nga cee am lu nekk te ku nekk li nga nekk ci nga mën a jaamu yàlla ñun lu nekk dañuy jugee bërëb ba bërëb di dem di seeti nit di seeti nit ngir faj ko te amaan na joxuñu dara dañuy jugee réew ba réew di dem ngir faj nit wala faj aajoom te joxuñu dara li ñu yàlla jox moom moo ëpp mooy luñ bëgg rek mu nekk luñ bëgg rek mu tasarruf am ko lépp loo xam ne dañ koo soxla ñun wax dëgg yàlla deseetu lu ñu dara ñaan yàlla tur yàlla nit ñi ñu ngi ut kër yàlla may nañu ay kër ñu ngi ut oto nit ñi yàlla may nañu ay oto fu ñu bëgg dem ci àdduna bi ñu ngi fay tukki te lépp tur yàlla la nit nag buy oote dara da ngay xool ndax mu ngi ci moom wala dara yaa maanaam nit ñi bu fekkee nit ki dafa lay wax ne la dama lay defal kayit nga tukki wala dara xoolal te moom mu ngi am passeport te amul benn tampon musu dem fenn
mu ngi lay wax daf lay defal nga am oto te yow moom buy dem Kaolack Allo Dakar lay oo wala mu dugg si car rapide yi yooyu ay mbir la yoo xam ne il faut que nit nga bàyyi ci xel nga def sa bopp nit en tout cas daal mbir yàlla lépp lu mu bëgg moom moo nekk te moom lañ ànd ak te incha allahu rabbi wala aqibatu lil muttaqin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax am na yoo xam ne nag tey émission bi du ko matee waaye ku dugg tàppi Seydina Ousmane rek leneen loo soxla ci wàllu jàngoro yeeg yëpp incha allahu rabbi boo demee di nga ko gis ci wàllu cabinet beeg yëpp numéro ba moom comme toujours man damay génn damay tëju damay tukki moo tax dañuy jàmbal lu mel noonu dañ may pour jot ma sama numéro personnel yenn saa muy xaw a jafe mais numéro cabinet bi moom 77 223 41 41 boo ci ootee lépp loo bëgg ci wàllu garab ak yooyu rek di nga ko mën a am numéro personnel yi moom boo xoolee si suuf ak canal bi rek di nga ko gis incha allah. tey bi ñu ñëwee bu baax a baax di leen gërëm yéen tamit di ñaan yàlla ñi nekk si ay jafe-jafe ay xar-xar yàlla génnee leen ci gën a yëkkati mbir yi bi liggéey bi gën a avancé wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh xel dafa dal bi ñu duggee ci àll bi fekk ko ak jàmm ak melokaan bi xel dafa dal bi mu nangoo sax ñu yegg si ba ci digg àll bi nga xamante ni yendu sax jafe nañu fi nga mën fee nekk ay bés ngir rek aajooy jàmm yi waaye ngir aajooy sénégalais yi nga xamante ni ñoo la yaakaar ba ni la équipe bi mi ngi nii looloo tax suñu xel dafay dal bu ñu tëddee dañuy nelaw Sénégal contre Côte d'Ivoire ñun duñu sax seetaan match bi bu ñu neexee ndax xam nañu ni nga xamante ne noonu lay demee ndax Seydina Ousmane ku nekk ak moom lenn du la bett ci luy ñëw ci loolu la ñuy jaar rek jaajëfal ko massaw ko ci coono yëpp jox leen dig daje ëllëg ci seeni yeneen i émission jërë ngeen jëf